Hi guys, Yaxayti Mulana. Monsieur le procureur, dang nuy seetaan ñun waxkat yi. Yàlla baax na. Man de maandu laa woote, yaru tey dal. Saagaw may ndey, xastewuma, waxuma kenn wax ju ñaaw. Man daal li xew ci réew mi laay wax. Jàmm laa pee laa tooge, balaa ni neige. Yéen ñi nga xamante ne nag yéen ay saaga ndey te nekku leen Europe ndax nee naa la ku nekk Europe raw nga foofu moom boo saagaa kenn mënut a dagg bi ñëw di la pelent waaye nee naa la Sénégal njaay gii ku fi fëgg sa dënn sa caq wadd wala say petaaw ya nga takk wadd procureur da lay woo de ndax procureur ak ñuy seetaan nag def leen ndànk bàyyi leen saaga ndey yeeg xasante te man nag li ma gën a metti nag ci tiktokers yi nga xamante ne ñoo jug temps yi nekk ay journaliste jànguñu jonguñu balaa maa dee ñu lay sosal la ma la xamal bu ma ko waxee ba ma nangamee bàyyi leen sos gi procureur a ngi ñuy seetaan de procureur a ngi ñuy seetaan ñun ñëpp xam nga xamuñu woon ne sax procureur am na sunu jot ba di nu seetaan waaye ndekete liggéey balaa xarañ ngay seetaan toog nii wéet jàkkaarloog ña nga xamante ne nag ñoom nga war a jàpp tëj leen jàkkaarloog ñoom di leen seetaan ñu ne xit aw saagaw ndey jëmale ko ci ndeyu jàmbur waa dama ne lii nag tamit dafa ñaaw nag ñaaw na yërëm nañ leen yéen ñi ñu tëj ndax ay doomu jàmbur ngeen nekk ay ñoo xamante ne am nañu yaakaar ci yéen ndax ku wax Nogoy Kara xam ne papaam dafa yaakaar ci moom ku wax Zal Mbaye xam ne magam bu jigéen xaw ma rakkam dafa yaakaar ci moom muy Fatou Mbaye waaye nag bu wax dëgg jotee nañ ko waxante nañu bàyyi saaga ndey yi ak doon góor war a wax ju dëgër mel ni jigéen di réeli telli ak di tëlëx nañ ko bàyyi na góor ñi góor a jigéen ñi jigéene waaye yow Yaxayti Mulana ana góor ngay saaga ngay xasante di jokkoor maajoor jokkoor leen mel ni jigéen man sax dama ne woon balaa lii doon xew nii sax waxoon naa fi ne nañ jox góor ñi ñu woddu sër yi ñun jigéen ñi ñu takk tubéy yi ndax fi réew mi toll nag jigéen a gën a dëgër góor na dëgër góor buy wax waxam daa war a dëgër mu wax fulaam ak faydaam toog jàppa njàmburam waaye góor nga ne léegi di jokkoor maajoor jokkoor leen ak i jigéen nañ ko bàyyi procureur nag dégg naa mu ngi ñuy seetaan procureur man de jàmm laa pee laa woote wax ndànk dal teey musuma tooñ kenn ba ma tooñee kamay tooñ ba mu yóbbu ma ca escalier yu métti dama sukk jéggalu baalu ko àq ndax nag boo tooñee nit ba mu yëg ne nii tooñ nga ko baalu ko àq nag ci bi muy gaaw waaye rëy lu bi nañ ko bàyyi fuuy géeg beew gi nañ ko bàyyi fii ay milliards yoo fii jaay am na ku la ëppale kan moo ëppale Youssou Ndour Youssou Mari Sène Youssou maa jigéen da ngeen kaa mos a dégg ñu ne porté nañ ko plainte wala wuyu ji na woy la xam jàppa njàmburam te sax dem na nag ca màkkatal mu karama ga jéem a baalu yàlla ak ndegem moom mi yori milliard moo mën a nag boole pattam geeg organiser di def li muy def tooñul kenn waxul kenn lu ñaaw waa ñun melentaan yi nekk ci àddina bii tamit bëgg a jël réew mi rek ne dañ koy lem buñ ko naree lem procureur wax ak ñun de procureur jàmm laa pee man de bu dee wax naa lu ñaaw maa ngi baalu ak di jéggalu man ab tapet laa bu xat mën naa wax nag li ma xam ci réew mi sama xalaat waaye du ma tudd turu kenn saagawu may ndey man sama àddina man saaga ndey laa ci gën a bañ man moom sama àddina moom saaga ndey ak ku ma sosal waxal ma loo xam ne defuma ko loolu moom jaral na ma wax xar ci sama tànku tubay waaye tiim nit di ko saaga ay ndey di ko tifaari ndey te mu yor ay doom yor njaboot gis nga bu wax dëgg jotee Sénégal nañu bàyyi raayal gi ak nit tooñ ba pare nga war kaa wax dëgg doo ko wax dëgg di ko raayal lii am na ba pare ku fi génn di saaga nit ndey mbaa nga wax ko wax ju ñaaw ña ca Europe mun nañ kaa def mu jig leen waaye gis nga ñun ñii Sénégal gii lañu nekk koo fi tooñ dalay yóbbu ca procureur te dégg naa nag procureur ñoom dañuy seetaan nguur gu bees gi la léegi loolu nguur gu bees gi la am toog di nu seetaan moom nguur gu bees gee am jot googu moom ku yóbbu nag def ndànk ci defar réew mi rek lañ taxaw nag ndax ñii buñ leen bàyyi woon ñeneen mun nañoo génn def lu gën a garaaw ndax saaga yi nag dafa takarnaase woon ci internet bi sa nangam taanu ndey gi mel ni tulleeg màlle fan ngeen ko teg da ngeen ne moom nit ñi daam ñu jiite ku ñu tooñ mun ngaa dem porter sa plainte buñ la tooñee da ngay dem porter plainte waroo fajal sa bopp bu ñu porter plainte na nga gaaw baalu àq balaa mu yéeg ca kaw fii kenn moomul kenn bu leen yaakaar ne xoola l'argent ça ouvre des portes mais ça ferme les portes xaalis am na fu mu baax waaye am na foo xamante ne yeggu fa de ku yaakaar ne dangaa yori milliard ba mën ngaa taxaw saaga nit fayal la nga loolu amatu fi de loolu xam nga gën nguur la am nguuru mbuxum ak njuuj njaaj
ak wuruj waaye dama ne la xoola nguuru Jomaay ak Sonko gi jubal dëggal leeral liggéey rek jàpp sa njàmbur tarabaxa walking time is morning rek nag waaye nag boo ca bëggee boole leneen lu ca bokkul doon góor war a def yëfu góor di tëlëx ak di tañax-tañaxi ña nga dendal war laa wax dëgg waxuñu la dëgg di la jay tey yaay weet ca sa prison ñoom ñuy lekk seen lekk gu neex taal seen climatiseur bu ñu bëggee taal seen oto dem jëndi leneen nañ waxante dëgg nit mën ngaa jooyal nit ab dëjam waaye nag bëgg a jooy dëj ba yow ñu yóbbu la ca gendarmerie ga te yow anniversaire yow sa yoon nekku ca jooyal nit kab dëjam jooy na de ca kii ba ca tribunal ba jooy na xataraayu na xëm na waaye bu ñibbee këram day naan ndox mu sadam nag taal climatiseur am nañ waxante dëgg nag bàyyi leen seen tooñ yi ngeen nekkee bàyyi leen seen tooñ yi jigu leen ña nekk Europe la jig tiim ndeyu jàmbur naan ko yaa fi def lii yaa nangam yaa tànka bàyyiwu leen di sosal nit lii du fi jug nañ waxante dëgg nañu bàyyi tiim gor di ko sosal nit bu la tooñee ba nga yëg na dalaa tooñ porté ko plainte xam nga yéen a ngi naan journaliste bi moo leen tooñ waaye da ngeen a tooñ ñaar bi da leen a tooñ ngeen tooñ ñaar bi ga nag moo tax lii lépp am bu la nit tooñee yóbbu ko ci yoon ñi ñu fi nekkal ñu àtte leen waaye nag nit tooñ la ba pare nga tooñ ñaar bi du yoon jaaduwul nañuy waxante dëgg Sénégal bàyyi leen jaayante gi ngeen nekkee day jaay nit di ko jay ba mu dugg ca kàmba ga te yow doo ko jox loxo ne ko kaay génn fan ngeen ko teg bu lay amee nag nga gis ñeneen ñi saytaane di paccal foroxal di jooyu lame des crocodile yow lame des crocodile génneewul kenn prison procureur xamul lame des crocodile de paccal foroxal ak jooy lame des crocodile xamu ko de moom xam nga lu mu xam ku nekk wax ñu xool say wax analyser ko te léegi boo demee léegi police dañuy teg say wax ñëpp di la dégg waa dégg la nag ngay daggal nit aw saagaaw ndey loolu dafa ñaaw bàyyi leen saaga yi ak sos yi ku nekk mun ngaa wax sa xalaat ku ci nekk mun ngaa wax li nga bëgg a wax te doo déborder fenn doo tudd turu jàmbur doo déborder doo xas nit doo ko wax lu ñaaw nañu bàyyi gor yi ñuy sosal ak di leen wax lu ñaaw gara taxawal noonu dañ la woo demal waa kaay jaay ko kaay waa ñëwal jaay ko jaaykat bi de laay waxal waaye mi ngi may bëgg a dóor yàlla bu ma dóor nag liggéey bee ko laaj waaw lépp mën naa nekk en tout cas daal ku man nag xam nga lu ma gën a neex ci wax ji ñu ne procureur dañuy seetaan c'est bien beau c'est bien ndax sénégalais dafa ëppal buñ leen bàyyee nii dañuy maam ñun dañoo ëppal ku ñu bàyyi rek ñu maam ay fas yu ñu tekkee ñun béy yu ñu tekkee ca àll ba sax ñun ñoo leen raw ñun dañu mën a maam mën a dugg ci biir kiiwu jàmbur yi ñux-ñuxi dugg ci silibu jàmbur yi ñux-ñuxi te nag xoola ñun dañuy yor sunu ku nekk da nga yor sa bëri góob day doo ko lijjanti nga fekk koppas jàmbur nga ne yow yaa koy lijjanti fan ngeen ko teg procureur ak ñuy seetaan de procureur maa ngi jéggalu bu dee wax ji dafa ñaaw man de maa ngi baalu àq jàmmalaappee laa woote wax digg fa yàlla seen liggéey rafetlu naa ko nit bu deful yoon woo ko ne ko defoo yoon lii day tax réew développé te kenn du rey kenn du xeex kenn du xuloo nii la maa ngi leen di ñaanal nag Zale Mbaye ak Nogoy yàlla daal di leen génnee ndax wax dëgg fa yàlla bi ma gisee Pape Nogoy Kara sama yaram dafa daw ma am lu ma metti ma xam ne paa bi am na lu ko metti te booy bu sañoon doomam lii du ko dal te wax dëgg fa yàlla suñu parents yi ku waxal yàlla rek xam ne dañuy yedd dañuy wax ak ñun waaye nit ñi ñoo dëgër bopp te réseaux sociaux yi dañ ko téye yaakaar ne ñoom bu maam yàlla doon wàcc sax ma ne la ñoo koy capté nii daal di koy téye amul benn sens nañuy waxante dëgg nañu yéene wante jàmm nañu bàyyi taal live di saaga nday nit baaxul ala kama sala naaxira atoy sa sabali bref nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci Pape Cheikh Diallo mi nga xamante ne moom la ñu invité woon foofee ca kër Aba Pape Cheikh Diallo nag ku ko xam ne nit ku baax la man nag wax ja moo gën a impressionné ci moom ji ma ci gën a neex mooy ba mu ne Aba rakkam la nit ku baax la malgré que moo ko jiitu ci métier mi waaye yenn saa yi mu wax ko loo xamante ne nii bu ko jëfee rek da cay daal di gis ndam gis nga métier mi
jarul noonoo jarul di xiiroo ka ŋaayoo ñun ñëpp benn lañu li nga mën a sotti xalaat sa morom mu daal di dem ca kanam danga ko koy defar rek mu daal di dem ca kanam àddina amul solo kon félicitation Pape Cheikh Diallo ñu lay ñaanal jàmm ju bëri ak salaam nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci pa boobu nga xamante ne moo génne añapata ba ñëpp di ko challenge gis nga Sénégal ndeysaan artistes yi dañuy reetaanloo nit ñi ba ñu kekku waaye ñoom du ñu bég ndax nee naa la artiste ba yàgg na ci aar bi waaye télé yëpp a ngi koy invité Sénégal nag boo fi amee buzz télé yeeg site internet yi dinañ la invité nga toog a toog ba am émori waaye xaalis doo ko ca am de gis nga pa bi capacité bi mu am bu fekkoon Europe la dañ koy décorer ba pare day bëri xaalis waaye moom amul xaalis bëriwul xaalis te kenn décorer wu ko nee naa la bu fekkoon ne tey pa bi bu fekkoon ne tey Europe la nekk milliardaire lay nekk ndax waa Europe xam nga ñoom dañoo respecté ku nekk ci showbiz ba pare respecté seen artistes yi waaye Sénégal ngay doon ab artiste di reetaanloo nit ñi site internet ya di la invité rajo yaak télé ya di la invité 100 francs nag doo ko ci am di nga toog a toog bu am émori di nga wax a wax ba sa gémmiñ giy fuur dara doo ko ci gañe di leen sagal seen artistes yi dee leen yëkkati ba ca kaw pa bii ni muy toppandoo ñi nga xamante ne ñooy wax di gàgg ak yooyu loolu ku kiiwul doo ko mën waaye doo gis fenn fu ñu ne ñu ngi koy jox médaille wala ñu ngi koy décorer wala ñu ngi koy jox xaalis déedéet xam naa sax émission yi muy dem yëpp gisuma ko waaye capacité bi mu am bu fekkoon Europe la dañ koy décorer ba pare day bëri xaalis waaye moom amul xaalis bëriwul xaalis te kenn décorer wu ko nee naa la bu fekkoon ne tey pa bi bu fekkoon ne tey Europe la nekk milliardaire lay nekk ndax waa Europe xam nga ñoom dañoo respecté ku nekk ci showbiz ba pare respecté seen artistes yi waaye Sénégal ngay doon ab artiste di reetaanloo nit ñi site internet ya di la invité rajo yaak télé ya di la invité 100 francs nag doo ko ci am di nga toog a toog bu am émori di nga wax a wax ba sa gémmiñ giy fuur dara doo ko ci gañe di leen sagal seen artistes yi dee leen yëkkati ba ca kaw pa bii ni muy toppandoo ñi nga xamante ne ñooy wax di gàgg ak yooyu loolu ku kiiwul doo ko mën waaye doo gis fenn fu ñu ne ñu ngi koy jox médaille wala ñu ngi koy décorer wala ñu ngi koy jox xaalis déedéet xam naa sax émission yi muy dem yëpp gisuma ko waaye Jakarta lay jël wala mu jël oto yoroo oto te am nga capacité mën ngaa def mën nga li ngay liggéey seen artistes yi dee leen dimbali di leen compal yéen ñi leen ëppale télé yi bu ngeen invité te nit dee leen yëkkati benn somme di ko jox ndax vie ya ngeen cay am moom it mu mën caa am waaye da ngay invité nit reetaan ba kekku ñeneen ña jël ko challenge ba sonn waaye moom daal du ci gagné dara loolu daal la ciy am seen artistes yi am nañ capacité mën nañ li ñuy def waaye da ngeen leen respecté wul respecté leen artistes yi te di leen jàppale nit bu mu nee li muy def di ko def am capacité danga koy décorer ne ko jara bot waaye yéen seen décorer moom saaga nday xaste liggéeyaate fakastalaate yóbbu nit ci xërëm nit day mën la muy def di ko def ngeen war koo jàppale benn tànk ba ngeen di xëj ne ko doo dem teye fa ne ko dee yow boo teyee benn tànkam ne du dem lan la lay jëriñ boo ko yóbboo ci sëriñ liggéey ko lu mu lay jëriñ bu nit amatee capacité danañ ko jàppale ci capacité bi mu am mais duñu ko def jamais Sénégal kay ngay am capacité mën a liggéey kenn du la jàppale dañuy toog di la reetaan naan la kaay reetaanal ñu invité la ngay wax say moo di wax say wax nit ña di ko challenge waaye dara doo ko ci gañe fan ngeen ko teg dee leen jàppalante dee leen dimbali artistes yi nga xamante ne yàgg nañ ci aar bi nekk fi sonn bay bëgg a dee leen dimbali di leen jàppale du leen wàññi dara gis nga li nga mën a dimbalee nit dimbali ko du am lenn lu muy wàññeeku ci yow lu dul mu yokk la nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci Fatel Sow mi nga xamante ne ndeysaan def na affaire bu daw yaram Sénégal nag gis nga Sénégal la neex Sénégal ñoo lay yëg njaajaan njaay wax la lu nekk ba pare nga def sa vidéo wala nga def dara xoola ñooy dem di la commentéeral naan la waaw sénégalais yi dañoo soxor ñoom kay ni ñu bonee ñoo lay xas ba pare nga am lu la metti jooy ko ñooy demaat di la apprécier ñi la bindoon lu bon loolu ñooy ñëwaat ci commentaire yi ñoo lay bindalaat di la apprécier ba sa vidéo yow dem ay millions de vues fi mu nekk nii Fatel ñëpp dañ ko yërëm naan ko ndeysaan waaye Fatel yow di courage rek yow jéeg nga la ma la waxoon laa lay waxaat jéeg nga doo jeket
sa jëkkër baax gën riche xam fi muy teg tànkam mën a woy lu mu génnee tip la ma ne ko Ngaaka lu mu génnee tib la mën a woy dégg daali démb ak daali tey ak daali masaaya bu reetaaneeg sourire bu rafet beeg ñuulaayu kaaba gi rek ñëpp daal di bég kontaan mu nob la nag ba mu jeex Ngaaka bëgg fatel kay man de li ma lay ñaanal rek nga am xoola équipe bu football am Maam Jaara Buso ak Maam Fawade Wele maa ngi la koy ñaanal yal na nga ko am ak sa jëkkër ndax nag mérito nga ko danga ko mérito wax dëgg fa yàlla yàgg ngaa dégg lii te mosoo génn danga maar ci sénégalais yi rek génn te sénégalais yi nag bañuñu la ndax ñi doon commentaire yëpp ñoo ñëwaat rek di la ñaanal ñoom noonu la ñuy dundee seen jikko la bu leen ko toppee te bu leen ko jàppee en tout cas di courage ki nga xamante ne mooy Fatel Sow ma di ko ñaanal rek jàmm ak salaam waaye ñu ngi gis Titi mu daal di sañse bu rafet takk ay oram ki nga xamante ne mooy doomam rek di ko apprécier ci sañse bi naan ko li nga sañseek or yi nga takk Titi nag daal di nekk nit bu rajeunir temps yi xam naa dafay daal di def sport mais en tout cas mu nga ànd ak spontané jekk car macha allah daal di sañseem bu jekk rafet ba ñëpp di ko apprécier mu daal di viral ci internet bi Titi la Lion ñu lay ñaanal jàmm ak salaam gudd fan bu ànd ak wér mën ngaa woy neex nga baat dégg nga daal di démb ak daal di tey ak daal di masaaya waaye kenn du ma siré Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan am na lu muy pare moo fi woyoon maandu laay def maandu de ku ko def moom doo dem ca tribunal ba ñu naan la dañ lay ñaanal intervention wala ñu lay kii maandu sa muutu lañ gi nga tëj ko xam la ngay wax xam la ngay def ku ko def kenn du la woo boole leen maandu nag moo ko way de xool kaak jongo ma ji ma siré Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan la sukaabe ngoone xaritu Pape Cheikh Diallo bu leen seetaan sama vidéo mu neex a neex ba ngeen fàttee ñëw Le Soleil chez Adams jàkkaarloog dexu Maam Sang di lekk seeni crevette calamar gambas brochette de dorade coof poulet frite poulet yaasa langous Cameroun sigal ñu leen koy servi rek mu daal di neex a neex nee naa la ki nga xamante ne mooy tata Om Zozo dafa demoon ca Makkatal Mukarama daal di dem aji baalu ji ay kenn du la woo boole leen maandu nag moo ko way de xool kaak jongo ma ji ma siré Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan la sukaabe ngoone xaritu Pape Cheikh Diallo bu leen seetaan sama vidéo mu neex a neex ba ngeen fàttee ñëw Le Soleil chez Adams jàkkaarloog dexu Maam Sang di lekk seeni crevette calamar gambas brochette de dorade coof poulet frite poulet yaasa langous Cameroun sigal ñu leen koy servi rek mu daal di neex a neex nee naa la ki nga xamante ne mooy tata Om Zozo dafa demoon ca Makkatal Mukarama daal di dem aji baalu ji ay bàkkaaram nee naa la ñu ngi koy ñaanal lépp lu mu fa ñaan rek yàlla daal di ko koy nangul ndax wax dëgg fa yàlla moom nit ku baax la tata Om Zozo mu nga ca Makkatal Mukarama di jéggalu ay bàkkaaram waaye ki nga xamante ne mooy Kanalu Douce moom nga xamante ne moo nekk ci live ba di live moom xas na ki nga xamante ne mooy borom makoy ki nga xamante ne rek mooy génn naan di teg générique ba makoy nee na ko sa bëñ yu ñaaw yi waa damay laajte ndax nit nag mooy bind boppam tamit man daal dangay jàpp nit xas ko na ko yàlla binde yow kay boo kiiwee kalaameel yàlla moo ko bind borom makoy wax dëgg fa yàlla musu fee wax lu ñaaw xaw ma nag lu ngeen jote mais musu fee wax lu ñaaw musu fee def lu ñaaw nekk nit ku baax moom ay émission wax dëgg fa yàlla musta déborder musta saaga nit ndey musu koo wax lu ñaaw xaw ma nag lan ngeen jote mënuma nekk di juger wax dëgg fa yàlla mais daal borom makoy bindul boppam nga naan ka sa bëñ yu ñaaw yeeg sa bëñ yu tegloo yi demal nga defari ko moo bind boppam ba war a defar ay bëñam waa Sénégal nag lu tax ngeen mën a xaste africain lu tax ngeen mën a xaste yéen ñooñu nekk Europe tamit bu ngeen ñëwee dinañ leen def niñ def Sall Mbaye ak Nogoy Karaade yéen a nga Europe rek di saaga nit ñi ndey dee leen saaga rek xanaa dama yaakaar ne foofu ngeen gas jënd seen bàmmeel Europe ngeen jënd seen bàmmeel te ngeen a respecté nit ñi te xam ne yow man ñibbi si day kii tubaab yaa ngi nii di ñëw Sénégal bu ñuy ñibbi dañuy jooy man Europe laa xamul lan moo fa am ba nit ñi di daw bay daanu nekk Europe di saaga nit ñi ndey yaakaar ne du ngeen ñibbi si bu ngeen ñibbisee yéen tamit di ngeen wuyu ji de waa yàlla baax na sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am doy na waat